mafatihal bishri wal amni wal janna fi salaati wa tasliimi ala muqiimi sunna bismillahi rrahmani rrahim alhamdulillahi alladi manna alayya bi xidmati rasul. moo tax sëriñ bi ne imaamu Ghazali di boroom xam-xam bu mag boo xam ku sëriñ Tuubaa fonk la di dellu ci moom lu bari. imaamu Ghazali moom la ñuy wax xujjatul islaam abu hamid muhammad ibnu muhammad at-Tuusi bokk ci ngirum Shaafi'i al-Ghazali mi ngi faatu bi gàddaay gi amee 600 at ak juróom di boroom xam-xam bu mag ci yoonul islaam waaye bokk ci ñi ci gën a dégg fiq waaye bokk ci sang boroom xam-xami tasawuf yi bokk na ci ay téeréem rek doonte bari na lool ihya ulumiddin mooy téere bu gànjaru boo xam ne lépp nga ca daanaka ak bidaayatul hidaaya nga xam ne mën nañ ne sax day na mel ne sëriñ bi bokk na ci téere yi njëkk a am moom la taalif Munawwirus Sudur ginnaaw bi mu demee gànnaar mu yeesalaat ko muy Mulayyinus Sudur def na benn téere bu ñu wax Minhajul Abidin ak yeneen yu bëree bëri kooku mooy imaamu Ghazali. Sëriñ Tuubaa nag nee na imaamu Ghazali moomu leeral na mbirum àdduna ci ay misaal ci ay exemple nee na bokk na ci ne yonente bi sallallahu alayhi wa ala xayri xadimihi wa alihi wa sahbihi wa sallam wax na ci ni àdduna di njabare ndax ak njabar weesul da ngay fexe ba nit ñi li ñuy gis mu dëppoog li nga bëgg te fekk doo demewul noonu loolu moo di njabar bët yi lay njabar. yonente bi sallallahu alayhi wa ala xayri xadimihi wa alihi wa sahbihi wa sallam wax na ne na ngeen wattandiku àdduna ndax moo gën a mën a njabar Haaruut ak Maaruut comme ni ko ñëpp xamee suñ borom moo leen wàcce woon waaye ku ñuy jàngalu njabar ku ne dañ naan dañ la ko jàngal de waaye nag na nga moytu suñ borom dañ doon nattu nit ñi xam naa tax seenum nettali xissa bi duñ ci guddal waaye yonent sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne na ngeen wattandiku àdduna ndax moo gën a mën a njabar Haaruut ak Maaruut nim lay njëkk a njabare mooy dalay wan ne mi ngi fi yow moom àdduna du dem waaye boo xoolee dëgg da ngay jàpp ne mi ngi fi yow waaye mi ngi daw ndax bisub démb bi du ñëwaat lu la weesu lu ne du ñëwaat bu dee yow ñeent fukki at nga am ñeent fukki at génn ci sa dund fekk ma ngay dem di dem ndànk-ndànk ba xëy na la mër ba tey ci misaal yooyu say imaamu Ghazali doon wax àdduna ñi ngi koy misaal ci ker li tubaab naan ombre ker gi boo ko gisee da ngay jàpp ne demut fenn fekk ma ngay dem da ngay jékki-jékki rek gis faw naaj àdduna tamit noonu la mel boo koy xool boo xëy dund am xaalis xëyaat dund am xaalis xëy am oto xëy am kër xëy takk soxna xëy ami doom da ngay jàpp ne demut te fekk yaa ngi dem rek moo tax ku yeewu war ngaa xam ne fii da nga fiy jaar saxoo fi kon fa nga nar a dem sax fa foofu nga war a waajal moo tax sëriñ bi ne nit ki aw fanam at yi muy dund noonu lay def day dem ndànk di wàññi ko ndànk àdduna tamit noonu lay def rek da lay tàggu di daw yow nga jàpp ne demut te fekk ma ngay dem te yógoo ci dara àdduna noonu lay def lii sax bala ñoo jàll danañ ci indi benn nu ko sëñ bi noonu misaale nu gën a leer daana wax ne ndax xam ngeen bitim réew mag ñi wax nañ ko daan xamee rek ku dem nekkoo sa dëkk dem fa di fa liggéey mu ne leen mën naa gën a xóot lool bitim réew mooy àdduna mi boo fa nekkee nag da ngay waajal xam ne dëkkoo fa loo war a def ci jaamu yàlla ci lu baax nga def ko loo war a wattandiku nga wattandiku ngir boo demee am loo fa dundi am loo fa yóbbu
مفاتح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم السنة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي من علي بخدمة الرسول